أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بحكمتك، وانشر علينا رحمتك، وعلمنا ما جهلنا، وذكرنا ما نسينا يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ñu ngi taxawe woon ci wal yattawafu bil baytil atiq. ñi taawil téere bi nag lan moo tax yàlla melale néegu yàlla ba atiix dañ cee wuute. ñu ni al atiixu mooy al xadim, moo tax ca fiqh ñu daan wax ci ittihaadul jaamici fil baladi, bu amee bu ñaareel ñu wax wal jaamiu lil atiqi, ñu ngi ci jublu ba fa jëkk. ndax mooy ëwwalu masjidin wudia fil ardi. ñu ni déedéet atiq ba ndax yàlla ko goreel ba du ci xiir benn jabbaar ba mu not ko. jabbaar bu mu xiir ci Makka bu demee it xëwaan la fay jëlee. ñu ni loolu la Abdullah ibn Zubayr wax ni yàlla mosula xiir jabbaar ci mu not ko. moo ne terewul moom bu mu fa nëbbatoo de Hajjaj ibnu Yusufa da ko fa fekk bombardé Kaaba ga ba not ko. ñu ni yàlla aljababira xayrul muslima, ñu dul jullit la wax ni duñu ko mën a nat, waaye jullit ni ñoom mu nat ko du wone ñàkk tëddu kër ga, di yëgle ñàkk fu lëg jullit yi mu bàyyee leen seen bopp. moo tax jullit mën na ko song nat ko, mais ku dul jullit boo ko songee yaay daanu. zalika yàlla ni fa ni farataa ngoog ci aj ci zalika. wala zalika na ngeen di def lii ci xaj, muy mafuul. woote ngeen xam ni man yuazim képp koo xam ni màggal na sha'airallahi, li nga xam ni mooy mandarga yàlla yi, li yàlla mandargaale ni nañ ko ko jaamoo, loolu mooy sha'airullahi. al ishaaru dañ koy def gëléem ngir yëgal ko ni xët yu la. kii xeex dañ koy def, ñiy xeex jàmbaar yi wut benn affaire. Sénégal gi sax xewaloon nañ fi di defee ishaar, takk sagar bu xonq ngir yëgle nit révolutionnaire nga. loolu mooy ishaar. sha'air yi nag mooy yi yàlla melal ni yii nañ ma koy jaamoo. da caa bokk nag Tabaski hadiyu. àggaguma ci sha'air man kat maa ngi fi di beneen aaya sax xool leen. wa man yu'azzim hurumatillahi la toll. nee na ku màggal xurma yàlla yi
fa huwa nee na màggal yàlla yi xayrun lahu yiw rek lay doon ñeel ko moom inda rabbihi fa boroomam. du ni moo gën leneen day yëg la ni màggal xurumaatillaahi ci boppam xayr la. wa te na ngeen yëg ni uxillat lakumul an'aamu dagal nañ leen ngeen lekk al an'aama juru kër yi. xarak bëyëg nag ak gëléem illa ma yutle alaykum lu dul li ñu leen di jàngal ci téere bi ni ci xarak bëyëg nag ak gëléem la mais daganul ngeen lekk ko mooy almaytatoog almawxuzatoog mutaraddiyatoog natixatoog akilatu subi ak sabu ma zubiha ala nusub yooye bu dee xarak bëyëg nag ak gëléem it lay xaram. gayra muxilli saydin wa antum xurumun ak li nga xam ne lii dañ koo rey te ki ko rey armal aj ba pare wala ñu reyee ko ci biir xurum ja loolu it bu dee ci bahimatul an'am la daganul. fajtanibu na ngeen teet ar rijsa salte gi nga xam ni minal awsaani bi ci jëkk mooy sampi xërëm di ko jaamu min gi li tëbyiin la. bokk na ci croix nga takk ko dañu ni wasan la boo ko màggaleek boo ko màggalul statuette booy màggal wasan la. Adi ibnu Hatim daf ni bi may dikkër yonent bi maa ngi takkoon benn croix en or mu ni ma alqi hadal wasana anka dindil wasan bi ci sa bopp la ko wax. wajtanibu na ngeen teetit xawla zuuri waxi neen ay kàcc ndax jeng gi mu jeng wan ginnaaw dëgg moo tax ñu tudde ko zuur ji firi ak jeng. tazaawaru mu jeng an kahfihim azawru nag mooy albaatin. lépp loo xam ni du dëgg rek zawru la kazib la baatil la. yonent nee na di ko seede mook ashirku billahi ñoo tolloo adalat shahadatu zuuri ashirka billahi yonent ko nee na bu ngeen bëggee ci bakkaar yi seet ci lu tolloog ashirku bi nga xam ne yàlla dina jéggale yépp ba mu des moom nee na mooy xawlu zuur. kon seede lu dul dëgg wax ko dañ koy tere jullit. ñu ni kii atte bu xamee ni kii fenkat la ndax dina nangoo ci atteem ñu ni déedéet bis bu ñu xamee ni fenkat la dootuñu nangu atteem fekk du dafa tuub. ñu ni te bu dee koo xam ni nag daa yiiw ci yiiw rek lañ ko xam mu seede fen kenn dootu nangu atteem seedeem abadan ndax mandarga gi ñuy xame ku tuub moom mooy mandargaam ci biir mandarga googu la fene. ñu ni bu dee nag du woon ku ñu xamoon ci yiiw ci état boobu mu seede zuur ginnaaw gi mu tuub ñu gis comportement mu changé bokk yore jikkoy abraar yi tuub moom saa boo ko defee li mu la bàkkaar bi la nekkoon mu dañ kooku moom dinañu nanguwaat seedeem. mais ki yiiwoon nag nga xam ni ci yiw gi ñu war a xamee ni tuub na moom la dëkke te ci biir yiw gi la fene zuur kooku kenn du xam bu ci génnee nan lañ ciy génne moo tax kenn dootu ko nam.
inna min akbaril kabairi al ishraka billahi wa uquqa al walidayni wa shahadata az-zuri wa qawla az-zur ala wa qawla az-zur di ko wax ba gaa yi tiit ni yelante woon mu noppi moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni bokk na ci bàkkaar yi gën a rëy bokkaaleeg yàlla ak mooy ñaari waajur ak di seede te li ngay seede di kàcc ak di wax te wax ja di kàcc donte du seede nag yàlla nee na na ngeen ko teet mel nii xunafa adi way tegu ci njub di way jeng walis lépp loo xam ni du dëgg lillahi te yàlla kese tax wuti dëggu yàlla gi gayra mushrikiina bi bañ a bokkaaleeg yàlla lenn nag ndax wa man yushrik billahi ku bokkaaleeg yàlla fa moo teg boppam ñàkkati nag lenn lu muy sukkandikoo ngir mucc ndax ka annama qarra min as-samaa'i day mel ni ku rote ci asamaan jëm si ci suuf du am benn appui du am fenn fu mu orienté wu jëm fa taqattafahu tayru ñu dem ba picc yi di ko cofante di ko paasante xoob yi muy dajel ci asamaan daal lay gis te xoob yooya du ñu def lu dul ñëw di ko cof di ko paasante mu ngi ci jublu ñàkk am appui kooku ci lan lay appuyer wooti aw tahwi bi ruux wala mu xëy ngelaw ñëw cell weer yenoo ko min makaanin ci béréb boo xam ni sahiqin bu sori la mu nekk ci biir tourbillon yi fu tourbillon bi jëm rek yóbbaale ko doo xam nan lay orienté boppam kon al ishraaku billahi baaxul ñu ni loolu misaal la mu yàlla indi di yëgal nit ki fii ci àddina bu nekkee ci ishraak du am lenn lu mu mën a sukkandikoo ñu ni tele day waral yawmal qiyaam du mënal boppam dara nafan wala daf a darrin moo ku rote jege ci asamaan ni nga xam ni amul benn appui kooku jamono ji mu fi nekkee waxuma ku yor paraade ki rot te yorul lenn lu koy stabiliser moom rotuk boppam la rek muy xool fan la jàpp na muy ñàkke am appui dana noonu lay mel fii ci àddina ci mbiram yawmal qiyaamit noonu lay mel du am dara lu ko mën a jariñ fa taqattafahu tayru picc yi di ko cof ci ay seeni ngëddu ñu ni déedéet misaal bi mu ciy wane mooy boo defee ishraak boo demee bay dee ba sa ruux di génn di ko yëkkati asamaan bu ñu demee asamaan duñu ko tijji la tufattahu lahum abwaabu sama bu ko defee buñ ko tijjiwulee malaaka yi duñu wàccaat ak moom daal di ko fay sànni mu rot jëm si ci suuf bu ñëwee picc yi di ko cof-cofee di ko wëndeel doo mën a àgg asamaan te àddina bi nga jóge doo fi delloo si ndax dee nga ndax ruux gi amatul yaram wu mu dugg ci béréb boo xam ni sahiqin bu sori la lay firi soxqan di ashaabi sair zalika looloy ndigalu yàlla zalika loolu ay arab la ci zalika li ma leen jëkk a wax looloy ndigalu yàlla kon day doon mubtada
xabar ji ñu dagg ko wala mbir mi zalika nekk xabar wala na ngeen jëfe zalika di maf'ul looloy i'rab yi wata ngeen xam ni man yu'azzim képp ku màggal sha'air allahi li nga xam ni mooy shi'aari yàlla yi ash-sha'iratu mooy luy lépp lu yàlla joxe ndigal te wutal ko lu ñu koy xàmmee al i'laamu defal ko alaama waaw slogan sha'ira la hajj ci sha'air yi bu dee yi yàlla yi nag mooy sunu jëf yi mooy lépp loo xam ni nee na lii ñu xàmmee ko ni xam ni ci samay jaamu yàlla la ci lañu daal wute shi'ar repère très bien repère dencal bu ñu daan xeex boobu tenue comme nii mu mel nii amul su di tenue de guerre yi amul xeet wu nekk dañuy am shi'ar dañuy am loo xam ne di mooy doon seen repère ci la ñuy xamante ni ñoom ñoo far ñii ñuy xeexal mooy mayo ci seen football xam nga mayo ñaari adversaires yi duñu niroo ndax mooy doon shi'ar bi nga xam ni yow ci ngay xamee ni kii sa allié la xàmmeekaay sha'airullahi nag mooy a'lamu diinihi la siyama nag ma yataallaqu bil manasiki moo tax toujours bu ñu ne ash-sha'air fa la ñuy gën a xalaat manasik yi waaye am na ñu ni li ñu jublu ci sha'air yi fii mooy al ihtimaamu bi takbiri al buduni fexe ba lay buduni ya mooy hëd yi ya ñuy rey awal mughalaati biha ak tabaski yi nga seera leen ci loolu la Mujahid ak Ibnu Abbas wax ishaara bu latifa ci nekk ndax dafa am loo xam ne booy jënd sa badana ngir tabaski wala ngir hëd yu fokk nga teewlu ko mooy sellal mooy waral te yàlla rekk tax nga xam ni bii dey mat na waaye bii ko gën a suur te yàlla lay defal nga bii gën a suur it moo gën a cher loola màggal sha'airullahi mooy waral nga bàyyi fi bi mat kenn du la ni matul waaye jël bi gën a suur gën a cher ngir bëgg yàlla it moo ni nañu màggal ay mbiram nga xam ni moo ko moom nga màggale ko noonu nee na loolu min taqwal qulub xol boo xam ni taqiyun lillahi mooy def loolu mu yóbbu at taqwa ci al qulub ndax yëgale ni xaqiqatu taqwa ci alqalbu lay nekk moo tax yonent bi waxoon ni attaqwa huna attaqwa huna attaqwa huna ñaara yoon ña leen daje woon ak assalama ba muy wax wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta muminan bañ ko reyee ba mu ñëwee da leen a hëlla shaqaqta qalba la ko wax te rewoon nga xol xat xolam ba xam ndax ngëm-ngëmu la doon wax dëgg la am déet
lakum di ngeen am fiha ci albudun manafiu ay njariñ da ngeen koy war di ko rat bu juree ngeen am doom ja bu amee kënt ngeen dagg ko yii yëpp ay njariñ la yoo xam ni yii yéen a ko cee am warga dañu ne yonent dafa day aji gis benn waay boo xam ne mu ngi jiital badanaam bi mu war a defe hëdiyu di dox ànd ak moom yonent ni ko war ko mu ni ko badana la hëdiyu la mu ni ko war ko mu ni ko hëdiyu la mu ni ko war ka waylak toskare ñeel na la war ko ñu ni kan ndax war gi farata la wala déet ñu ni du farata mais dañoo sopp nga def ko ndax yàlla moo ne dafa am ay manafi yeneen ci def ni woon keneen irkabha bil maarufi ida uljita ilayha bu fekkee da ngaa dem ba nekk ku nécessité pour war ko lott nga ba mënatuloo dox dana war ko hatta tajida zahran boo amee leneen loo war nag nga door ko bàyyi door ko omat lesal ko waaye am na ñu ni waajib la sax ndax li mu ne woon irkabaha ahmad ak ishaq ak ahlu zahir loolu la ñu wax ibnu nafi nag daf ni malik daf ni dagan na bu dee ruku ba xayru qaadix la du ko wàññi dara ndax yonent bi ida uljita ilayha la waxoon bu fekkente ne dangaa dem ba ñu lott loolu ci ko war ko te daf ko wutaloon yamu waaye daf ni hatta tajida zahran ba ngay am beneen ginnaaw summa ginnaaw ga mahilluha bi nga defee ihlal ihram aj li ciy des mooy ihlal moo la ciy génne mahilluha fa ngay defe ihlal nag ilal baytil atiqi mooy boo demee ba def tawaaful ifada sha'airul hajj yëpp la ni mahilluha yaa ngi ci yewi ko ci wuquufu arafa sànni jamra ak sa'yi ak tawaaful ifada ci ngay defe ihlal wali kulli ummatin te nee na xeet woo xam ni wi bépp xeet jaal naa man sakkan ñoo leen wutal ay jaamukaayu yàlla an nusuku mooy li nga rey te yàlla tax xoolal yamul ci tëbëskeeg hadiyu nit mën na xëy këram def ko rey loo xam ni nusukan lillahi taala la wut ci lu mu lekk li ci des mu jox ko alqaani ak almu'tar ci lu dul aj ak umra ci nizar rek nusuk lay doon wali kulli ummatin ja'alna mansakan mooy loo xam ni bu jotee ñu rey ca jaamoo ko yàlla ñun Tabaski ak moo ci obligatoire ci ñun mais mag ñaa ngi def yeneen nusuk yoo xam ni ci Niger lañ koy teg xam naa mag moo xam ni at mu jot mu reyit nag daf ko juróom-ñaar fukki saam saraxe ko ibadatan lillahi taala loolu mooy ndax Niger na ko moo ko Niger da ko war léegi li yazkuru kon nañuy tudd ismallahi turu yàlla alaama bu ñuy rendi lépp loo xam ne razaqahum yàlla bërsëgal na leen ko min bahimatil an'ami ci bahima yi juru kër yi
ba ñuy rendi nag la wax. almansaku mooy yoon. naska qawmihi mooy jaar na yoon wa aw nitam ay mbokkam daan jaar de. ndax annasku dina firi attaatu ji firi topp, waaye almansaku nag mooy azabhu wa iraqatu dammi li wajhi llahi taala. kon wali kulli ummatin xeet wu nekk jaal naa ñoo ko wutal mansakan yoon wu ñuy jaar ngir topp yàlla. li yaskuru nañuy tudd ismallahi turu yàlla alaama bu ñuy rend lenn loo xam ne razaqahum yàlla leen ko wërsëgal min bahimati lan am. fa ilahukum ilahun wahid. yéen na ngi yëg ni amu leen kenn ku yeeyoo jaamu te jaamu ko di jariñ, ñàkk koy jaamu di leen lar ku dul yàlla. fa lahu aslimu na ngeen jébbalu ngir seen borom boobule, ngir jëmmam jë ak ngir xàqam ba ak ngir xéewalam yi. gëm leen ko jébbalu ci moom, toppi ndigalam. wa bashiri na nga bégal nag ñi nga xam ne ci topp yàlla gi almuxbitiina ñooy ñi am humilité, mooy ñi nga xam ni dañoo amuk toroxlu suufelu. alxaashiina min almuminina almutawaadiin. ndax alxabtu muy xur bi suuf si maasee nii daa suufe moom. almuxbitiina mooy ñi nga xam ni dañoo suufe ni xur. yëgal leen ni dinañu am yool wu rëy. ñu ni ko ñoon ñeen pap waaye amr ibnu aws ni alladina la yazlimuuna wa ida zulimu lam yantasiru ak a jafe. almuxbitiina kon ñu defar seeni jikko lañu, ndax la yazlimuuna fexe nañu ba duñu tooñ kenn. wa iza zulimu la yantasiruna te buñ leen tooñee duñu fayu. bismillah. dama mës a dégg wali kulli ja'alna mansakan. dama mës a dégg ci benn conférence Serigne Cheikh. mu ne la yaslimu sharafu rafiu min al aza hatta turaqa ala jawanibihi dam. dama boobu fan lay gën. c'est-à-dire moom Serigne Cheikh ba mu la doon wax da lay yëgal ni nusuku yamul rek ci rey jur bahimatul an'am. nee na nusuk dina dem ba dereti nit la ñuy rey. bashar asharafu al aliyu la leen ni du mucc min al aza ci nit ñi di ko lar hatta yuraqa fekk du dañoo tuur ala jawanibihi ci wetam ak damu deret fokk lañuy xeex ba défendre asharaf boobu nit ñi door a koo bàyyi. moo waral aaya bi jëkk a ñëw ci xeex indi izn bi annahum zulimu moo ko waral mu ngi ñëw ngir bañ zulmu boobu moo tax uzina lillazina yuqaataluuna bi annahum zulimu. bi boobu bi ci way wi xeex la doon wax. waaw nee na pour honneuru nit ñi, pour ñu défendre ko ba kenn dootu leen tooñ, il faut ñu xeex ba am ñu ci dee. borom way wa loolu la doon wax, moom la góor gi indi foofu. mu ni du mën a mucc mukk sharaf ci isaaya di ko wutal fekk du seeni borom dañoo taxaw xeex
ba mu jaral leen deret te tuuru hatta yuraqa ala jawanibihi damu booba la ci jublu man la almuxbitiina mooy man la yazlimu wa iza zulima la yantasir mani jafe na gaay fokk kon ñu defal jikko yi de mujahid ni almuxbituuna mooy almutmainnuuna bi amrillahi azza wa jalla waaye yàlla moom almuxbituuna moom moo ko waxal boppam ñan la loolu gaa yee doon wax rek yàlla def ni allazina mooy ñi nga xam ni ida zukira allahu saa buñ leen tuddalee yàlla wajilat qulubuhum seeni xol jàq tiit ragal mooy ndigalam wa sabirina ala ma asabahum te yamuñu ci loola lu leen dal ñu muñ ko ngir yàlla te du tere li leen yàlla sant ñu koy taxawal wal muqimina salaata di taxawal julli yi ni ko yàlla santaane te yëg ni lu leen yàlla jox am na ñoo ñi ko dese ko bokk wa mimma razaqnahum yunfiquuna almuxbituuna ngoogu jikko yu rafet rek la ñu yore lu ñu nar a def boo leen ne waaw yàlla tudd yàlla ñu génn ca ndax tiit lu leen tegu ñu ni lii kat yàllaa ko tege muñ ko li leen yàlla sant saa bu jotee ñu taxaw ca li ñu am ñoo ñëpp a ko bokk saa boo leen ko laajee ñu jox la ko la béyka almuxbitiin bàyyi ndiku te wuti yàlla nga xam ni soxlootoo fi dara mooy les ñi am humilité ñi humble al muxbitu mooy un humble mooy koo xam ni wàllam ak darajaam ak lépp bàyyee na ko ñëpp wuti yàlla bàyyee ni ko waaw al mutawaadiin ci melo jikko yi la jullit yi la yàlla da leen di melal innamal mu'minuuna alladina ida zukira allahu wajilat qulubuhum ina jullit piir yi boo tuddee yàlla seeni xol mooy jàkk a'uuzu billahi mina shaytaan ne la jullit piir boo tuddee yàlla xol bi tiit wa iza tuliyat alayhi ayatuhu zadatuhum imanan rawatina boo ko ne yàlla wax nangam nag tudd aaya gën a tiit ba nga tuddagul aaya ba lay tiit boo tuddee aaya bi mu gën a gëm li nga ko waxoon wa ala rabbihim yatawakkaluna du kenn ku mu sukkandikoo ko dul yàlla ndax alquran noonu lay mel alquran buy dugg jëm ci xol gis nga xol iman moo ci war a dugg cristallisé wu ci iman nag ndox la boo xam ni bii da nga koo war a purifier mooy ixlaas boo ko purifier ci al ixlaasu ba dara nekkatu ca lu dul ndox mi kese nga xam ni mooy imaanu billahi da ngaa war a fexe ba dara dootu ci mën a dugg mooy da nga koy cristalliser ba mu ni kàdd tët ma innu door a ñëw it mi naan door a ñëw mu cristalliser woo ba pare nag lenn dong moo ci mën a dugg zikrullahi zikrullahi buy ñëw day ci sa kaw lay commencé fii lay commencé di ko nooyal day nooyal sa der bu dugg ci biir der bi dem nooyal sa xol dugg ci biir xol bi allahu nazzala ahsana alhadisi kitaaban
mutashabihan masaniya taxsha'irru minhu juludu alladina yaxshawna rabbahum loolay jëkk am ñu jàng ko sa der ni ñettatatatatatat summa talliinu juluduhum der ba dal di nooy ba zikr man koo pénétrer wa qulubuhum xol bi dal di nooy ila zikrillah moo tax ida sami'u ma unzila ila rasuli tara ayunuhum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq looloo ko waral ah noonu lay demee it noonu la ko yàlla waxe it c'est dermique wasabirina ala ma asabahum walmuqimi salati wa mimma razaqnahum yunfiqun moo tax daanu ci alquran am na waaye ak a jafe ko mu dëggu ci moom ndax doo ko defe ma kama ataahu almajanun déedéet ida sami'u ma unzila ila rasuli ñoom nañuy daanoo mooy da ngay jékki-jékki rek tara ayunuhum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq yonent bi mas naa xëy sallallahu alayhi wa sallam yéeg ci kaw minbar bi ñëw romb gaa yi rek yéeg ci minbar bi fekk dañ ko daan laaj yi métti di ko laaj yi métti benn bis mu xëy rek ñëw romb leen yéeg ci minbar bi toog ni saluni aca laaj leen la tasaluni an shay'in illa bayyantuhu lakum ma dumtu fi maqami hada kenn laaju ko keroog nit ñi dégg ko tiit nag fi mu toll ku ko fi laaj nag mbir ñëw moo xam ne doo ko attan ñépp daw kenn laaju ko keroog wal but na lii gëléem yi ñiy defi hët yu ndax bu ñu ne badana aslan gëléem lañ ci jublu ba dañuy werante sax ndax baqara badana la wala déet Malik moo d'accord ci ni badana la ñi ci des dañu ni déedéet jaalnaha lakum ñoo ko boole min sha'airillahi ci sha'airi yàlla yi nga xam ni ci màndargay diineem lañu ñu def ko te lakum fiha ngeen dañ leen ko cee defal te li ngeen ciy jële mooy xayrun yiw rek kon fazkuru na ngeen tudd ismallahi turu yàlla alayha bu ngeen demee ba di leen loj sawaafa wuute am ndax ci assafanu bi firi benkal lañ ko jële ñuy way benkal mooy boo ko taxawalee di ko loj benn tànk bi ngay lem rat ko mu taxaw ci ñett yi bu càmmeñ bi danga koy lem rat ko mu taxaw ci ñett yi boo ko lojee bu deret yi tuuroo day daanu fa iza wajabat junubu haaja ñëw Malik mook Abu Hanifa d'accord nañ ci ni baqara badana la ndax dañu ni man nazara lillahi badanatan bu ko amulee tujzihi baqaratun waaye Shafii def ni la tujzihi ñu ni ko lu tax mu ni yonent bi mooy yëgle ni badana bokkul ak baqara
ñu ni ko fu yonent bi yëgle ni badana bokkul ak baqara mu ni ba muy wax ngëneeli julli ji juma teela dem nga daf ni man raaxa fi saati al ula fa ka annama qarraba badanatan wa man raaxa fi saniyati fa ka annama qarraba baqaratan ku ni kon baqara ak badana bokkuñu ñu ni dañoo bëgg boo koy rendi nag nga taxawal ko bu fekkente ni ragal nga nag mu rëcc wala amuloo kàttan nee na nga taxawal ko léegi mais nga rat ko yeew ko ak iqaal waaye daal dañoo bëgg mu taxaw bu fekkente ni mënoo koo taxawal nga door ko tëral loje ko noona ci tëraay ba mu goor al alqabatu la ñuy bañ nga def ko ko lu dul boo demee ba manoo lu dul lool te mooy nga cor siis bi ngir mu tëdd nga door ko loj Malik daf ni buñ ko ku ko rendi duñ ko lekk lu dul daruratan mooy lu demee ni mu tabbi ci pax wala teen boo xam ni léegi pour nga rey ko gisoo lu dul rendikaay gi nee na bu dul loolu dañ koy loj buñ ko rendee Malik la mu wax deesu ko lekk sunu gaa yi fii nag dañ koy rendi xam naa dañoo mën la loj mu ne loj a gën a yomb rendi waaw loj moo gën a moo gën a yomb sax ndax ci labba bi moom fa nga koy defee ci labba bi nga koy def mooy fii boo tegee nii sa loxo fii nii gis fi ñuy loje waaw fii moom ngay bës rek mu lu ñaw mu dugg ci biir nga génne deret yi daw ba muy dee waaw Abdullahi ibnu Umar ndeysaan ba mu amee doole danaan jël xirba bi te mooy guntux bi te ci nas ko gëléem gi bu ko dëbbee ci labba bi yenn saa yi dina dem ba àgg ci bos bi bi mu demee ba amatul doole nag booba daawu ko yeew bi mu demee ba amatul doole nag lay rat te bu ko ratee sax day wut wax benn waaye ni ko kaay jàppale ma day am ko téye xurtum bi fële téye bopp gëléem gi ba pare moom guntux bi muy loje sax day wut ku ko jàppale ngir mu mën ko bés mu dugg ko yàlla nin fa iza wajabat junubuha bu yaramu gëléem ga daanoo te mooy bu deewee léegi fakulu minha na ngeen ci lekk wa at'imu ngeen dundal ngeen may ca alqaani ak almu'tarra woote dafa am ci ni ko arab yi firee dafa am ñu ni alqaani mooy ki doylu am ñu ni alqaani mooy kiy laaj min al addaadi am ñu ni fa at'imu na ngeen leel waxtaan si alqaania ki nga xam ni mooy assaa'il wal mu'tarra ak dayfu bi nga xam ni moo gaar si ñu ni déedéet alqaani mooy ki doylu ba du laaj al mu'tarru mooy ki ñëw di gaaral boppam moo xam laaj na moo xam laajul mais day wut si mais Malik def ni
ahsanu ma sami'tu mooy alqaani'u huwa alfaqir walmu'taru huwa alzaa'ir kon na nga ci jox ki yalwaan jox ci gan la wax te ngeen xam ni lan yanaala kadalika noonu saqaraha alaykum la leen yàlla tàggalale lakum saqaraha lakum saqarnaaha kadalika noonu ñun yàlla saqarnaaha la ñu tàggate jur yi lakum gëléem bu ko nit mën a rey yàllaa ko domte ba nit ki man koo rey gëléem moom boo ko lojeek wala nga rendi ko yàllaa ci jàpp tàggatal la ko bu ci yàlla jàppul woon tàggatal la ko bala nga koo jige mais yàlla la ko tàggatal ngir yëgle ni mbir mi du ci bari dooleeg pexe ndekete ci iradatullahi la lépp di dox ci ngay xame li tax gëléem ak ponkalaayam xale bu tuuti arab dañuy wax ni olof lébu dañuy wax ni yàllaa ko tàggat ba coxolaan mën na koo yóbbu coxolaan benn waaw benn crabe lañ koy wax ci géej gi lay nekk ci tefes gi di am ay tànk yu bari moom la ñu wax ni bu ñëwoon fekk gëléem gu ñu nos mu jàpp ci cetu buum ga la muy tuuti tuuti noonu di daw gëléem gi topp ko ndax tasxiir bi yàlla nga ko def ci nos ka googule waxuma ak nit nag yàlla ni kadalika saqarnaha lakum na ngeen yëg ni ñoo leen ko tàggatal ba ngeen man koo rendi la allakum liñ ci jublu mooy tashkuruna ngeen sant ci sunuy xéewal te ku ko sant mu dolli la kat ngeen xam ni nag lan yanaala allaha du leen jox ngërëmul yàlla du leen jox ridallahi du leen jox al wusul ila allahi taala luxumuha yàppi hëdiyu yeeg tëbaski yi wala du leen yóbbu ba ngeen àgg ci yàlla jët ngërëmam dimaauha deret i tëbaski yeeg hëdiyu yi arab jaahiliya dañ daan def bu ñu reyee seeni hëdiyu jël deret ja ñëw di ko pentiire kaaba ga wala nga jël yàpp yi ñëw di ko kii ci kaaba gi ngir bëgg yàlla jotti ñun leen déedéet du yéeg ba àgg du leen mën a yóbbu ci yàlla loolu yéen jullit yi bu leen def loolu kon naylu ba du jox la yàlla jox la ridallahi lañ lay yëgal ni mënoo ko am ci luxuum yi wala dimaa yi walakin waaye yanaaluhu li leen mën a jox ridallahi ak alqurbu minhu mooy at taqwa minkum ragal ko gu dëggu gu jóge ci yéen bay teet lépp luy waral sànjam kadalika noonu sax xaraxa la leen ko yàlla tàggale lëkkum ngir yéen da koo def di tukabbirullaha ngir ngeen di tudd yàlla ala ma hadakum ci li nga xam ne lii moom la leen gindi Omar ibnu Omar radiyallahu anhuma li tukabbirullaha jeeg fazkuru smallahi alayha jala daan boole buy rendi danaan bismillahi wallahu akbar ndax fiqham nga dégg gu mu déggoon alquran moo waral loolu ginnaaw yàlla def ni uzkuru smallahi alayha fii mu ni li tukabbirullaha mu daan boole bismillahi wallahu akbar ana sax ne ne yonent bi mu rendee kabshayni amlahayni aqranayni yooyu mu ni maa ko gis yazbahuhuma bi yadihi sallallahu alayhi wa sallam
daf ni samma wa kabbara maa ko gis samma wa kabbara Abu Suur daf ni booy rendi li nga xam ni mooy mutaayin ci zikrullahi mooy nga wax bismillahi nee na boo ko waxulee boo waxee leneen rendi woo nee na moo kii dugg ci julli bëgg ci dugge leneen lu dul allahu akbar ñooyam nee na ni allahu akbar nekkee mutaayin lil ihrami la bismillahi nekkee mutaayin lil zabhi waaye kaafatul ulama dañ ni istihbaaba am ci nga wax bismillahi zikrullahi waajib la mais nga defe ko bil basmalati mustahab la ñooñu dañu ni bu fekkonte ni isman aaxar min asmaihi taala la indi te jublu ci tasmiya jaaza bu ne woon allahu akbar rek doy na bu ne laa ilaha illallah doy na loolu la ibnu habib waxte ci ñun la bokk maliki la ñu ni bu indiwul tasmiya nag wala mu indi leneen te jubluwul ci leneen li mu indi zikru smullahi bi doon tasmiya nee na kenn du ko lekk loolu la Shafii Muhammad ibn al-Hasan wax maliki nag dañuy tere nga def as-salaatu ala nabi mahalla zikrillahi waaye du tere dinañ ko lekk am ñu ni déedéet kenn du fi tudd lu dul ismullahi wahdahu Shafii ni salaatu ala nabi doy na inda zabhi allahumma taqabbal minni janga cay teg ñu ni dagan na waaye Abu Hanifa da ko sib waaye nag sibam nga dañu ne tegu ko ci xujja ndax Aïcha nee na bismillahi allahumma taqabbal min muhammadin wa ali muhammadin wa min ummati muhammadin yonent nee na moo ko dégg muy rendi Tabaski wax loolu am na ñu ni li ñu bëgg mooy nga ni bismillahi dal di indi aaya alquran rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim Malik nag moom it nee na allahumma minka wa ilayka dañ koo sib mu ni bid'a la ibnu Habib taalibeem la ni dagan na rafet ñu ni fan la ko teg mu ni Abu Daawuda moo ni Jaabir ibnu Abdillahi moo ni yonent bi Tabaski ne ñaari xar yu am béjjén weex tàll ba mu leen tëralalee daf ni inni wajjahtu wajhi alladi fatara alsamawati wal ard hanifan wa ma ana min almushrikina inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamatiya lillahi rabbil alamin la sharika lahu bidhalika umirtu ana awwalul muslimina daa dem ba foofa ci jàng aaya bi teg ca allahumma minka wa laka yi Malik ni dañ koo sib mu teg ca an muhammadin nay Tabaski muhammad wa ummatihi ak xeetam yépp doora wax bismillahi wallahu akbar summa zabaha mën na am Malik daa gisul woon hadis bi wala mu gis ko te jàppewu ko lu wér wala mu gis ko mais ci xam-xamam mu yëg ni lii daal bu amoon nit teguwul ci xam-xamam tax d'accord ci mu ni bid'a la mais Malik moom nee na min ka wa ilayka bid'a la non du tegtale ni fa la toll dañ ci yëgle ni bu dee kenn dong la gëm man la am yëgle ni gëmam moom amatu ci dellu moo tax mu ne ana awwalul muslimina ana awwalul mu'minina ja ndax diggante moom mu ne ana awwalul muslimin ak Muusa ne woon ana awwalul mu'minin werante amu ci
ku ci nekk da ngay yëg ni ci sa jamono ñi mu'miniina yaa leen féete kaw yaay ëwal ba loola li muy yëgle moo di ni yow kon kenn mënu la dàq ci iman wala ñu dàq la ci islam inna allaha yudafiu an alladina amanu inna allaha la yuhibbu kulla qawanin kafur yàlla pare ci at mu ngi dugg ci jihaad jullit yi ba ñu baree Makka commencé di wuyu ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéefar yi commencé di leen lor am ci ñu gàddaay ñi dem Habasha ñen ni ci jullit yi Makka nit ñun daal ginnaaw ñi dañuy sonal kuñ ci jekku dañ lay rey nangu sa alal kuñ ci mën a wor dañ lay wor kuñ ci mën a fexeel dañ lay fexeel donte ci wóolu nga ñuy toppe bu ñu demee fu ñu la jekkoo rey la jullit yi bëgg commencé di def noonu yéefar yi ndax mitital gi ñu leen di mitital yàlla ni leen déedéet loolu war da ciy nekk te jullit du jëfee war inna allaha yàlla yudafiu mooy défendre an alladina amanu yàlla dig jullit yi mu dafaa mais tere leen alxiyaana ak alxadar inna allaha yàlla la yuhibbu bëggul kulla qawaanin kenn kuy waraakoon kafuurin di fakkaakoonu jëf ndax yonent nee na yowmal qiyaam warkat bu ne dañ koy sampal drapeau bu tolloog war gi mu doon war ñu ngi ko koy sampal ci ustam nag geen lañ ko koy defal inda ustihi la mooy kon geen lañ ko koy defal lekete kuy war gi nga doon war bu yowmal qiyaamee day sax geen ci sa geen te day jëm kaw comme drapeau fi geen gi waroon a sax inda ustihi yonent a ko wax yunsabu lil ghadiri liwaa'un inda ustihi bi qadri ghadarihi yuqaalu hada gadratu fulaan te duñ ci yem ci muy drapeau rek de dañu naan waa ji ku ci bu ñu ne waa ji ñu ni lee mooy kor gi mu doon wor moo tax yàlla jublu ci aaya bi ni mooy défendre jullit yi mooy dëppale tawfiqam ci ñoom ba ngëm sax ci seen xol kenn du ko ci mën a jële yéefar du mën a pexe ba jengal leen jële leen ci seen diine boo leen forcé moo leen di ñoŋal ba bu ñu defee la nga waxit seen xol mutma'innan bil iman dañuy nekk man ukriha wa qalbuhu mutma'innan bil iman bu dee dañuy werante mooy yudafi'u an alladina amanu ci di leen jox alxujajul baaliga moo tax ñu xëy ni jullit yéefara ko rey néew mooy défendre jullit ba bis bu ko rayee sax da koy dugal ci biir yërmandeem moo tax bëggul war inna allaha la yuhibbu kulla qawaanin kafur usina jox nañu ndigal du ndigalu amru waxul umira
lil ibaha uzina waaw lil ibaha bu la neexee dem bu la neexee bañ a dem lillazina yuqaataluuna ñeel ñii nga xam ni ñu ngi xeex ak ñoom ngir ñu nekk jullit jox nañ leen ndigal ñu fayyu ñoom it bi annahum ndax ñoom zulimu dañ leen a tooñ ñi yayoo ñi toll ci mën a xeex ñépp ba bu yéefar yéq ñëwoon di xeex ak ñoom la tudde allazina yuqaataluuna waxul ñañu jot a xeexal ñi am âge xeex ci jullit yi ba bu yéefar yi ñëwoon di xeex ak ñoom jox nañu leen digal mooy allazina yuqaataluuna jox nañu leen ndigalu xeex bi annahum zulimu ndax dañ leen a tooñ dafa am ci saxaaba yonent bi ñi ci wut izn ña ca desoon Màkka ci yonent bi ci xeex ak yéefar yi yàlla ni leen déedéet bu leen war inna allaha la yuhibbu kulla qawaanin kafuur bi ñu gàddaayee nag lañu leen ni uzina lakum bil qitaali am ngeen ci droit léegi aaya bi mooy naasix lépp lu mës a ñëw ci alquran ñu naan yonent bi aarid anhum ak isfahi saf al jamil ak utrukhum bépp aaya bu ñëwoon di jox ndigal yonent bi ci mu bàyyi yéefar yi jàmmoonteeg ñoom bii moo ko man suuxal mooy aaya bi jëkk a wàcc ci xeex bi yonent gàddaayee jëm Madina la ibnu Jubayr ne ci la wàcc ndax dañu ne bi ñu ko génnee mook Abu Bakrin Makka Abu Bakrin def ni ñii day axraju nabiyahum la yuhlikanna ñii génne seen yonent bi la yuhlikanna yàlla dina leen alak ñu ni fa la yàlla wàcce uzina lilladina yuqaataluuna bi annahum zulimu wa anna allaha ala nasrihim la qadir te yàlla ku man dimbali leen ba ñu not ñii di leen tooñ la alladina mooy gaañi nga xam ni uxriju min diyarihim dañ leen a génne ci seen kër ya bi gayri xaqin te benn droit ñi leen ko génne amuñu ko woon teguñu ko ci benn dëgg illa an qaaloo istisna bi kon ñu ni munqati la lenn dong daal benn àq taxul xanaa ndax lañ leen génnee mooy an qaaloo ñu ni rabbuna allahu te loolu du tooñ yàlla mooy sama borom moom lay jaamu kese la ñu wax gaa yi génne leen walaw laa dafu llahi nnaasa baadahum bi baadin bu dul woon nag li nga xam ni yàlla dafa bëgg défendre ñenn nit ñi ci kàttanu ñenn ñi yàlla bu bëggee défendre nit ñi ci kàttani ñeneen nit la leen di défendre gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëkk bayatul aqaba mosuñ ko sant xeex kenn mosu ko daganalal tur benn deret dañ ko daan wax naan wool nit ñi rek
ñu koy lor ñu naa ko muñal ci lor giñ lay war jaahil yi ñu naan na def safxul jamil jëm ci jaahil yi fukki at muy woote jëme ci yàlla gaa yi di ko lor ñu naa ko muñal ñu naan tooñ nañ ma mu naan jéggaleel te woote rek muñal rek fukki at bi annahum zulimu ñi nga xam ne dañuy imiter yonent bi waaw est-ce que ñun jullit lañ ñu doon attaqué maa ngi ñëw déedéet foofu ci terrorisme bi dinañ ci ñëw ñu toll ko suñu jamono la nekk dinañ ci wax maa ngi ñëw dama ni la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo jullit yi iznu ibaaha lañ leen joxe jihaad du amr qat'i ndax amr day am amr ak iltimas mooy ibaaha ak wàcc ñoom ci ibaaha lañ leen joxe jihaad ayatul hajji mu jëkk a wàcc lil jihaad yi te usina la wax mais kon ñi imiter yonent bi médiatiquement ñun naka lañ leen di défendre ñoom laa la ni terrorisme bi dinañ ci ñëw maa ngi ci aslu jihaad fi mu toll dinaa wàcc ba yegg si foofu insha allah dégg nga dama la aslu bi yonent bi toog na fukki at ñu naa ko udu ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana istahi safha al jamil jadilhum billati hiya ahsan di ko isbir ala ma asabak naa ko muñal te woote rek fukki at lu tax ndax yàlla daf ni ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula kon baasi bi rasul bi war na ñëw wax ba pare bokk ñu déglu ko fukki at waaw mu bàyyi ko muy wax rek risaala ba xeexuñu li iqamati alxujjati ala alxalq waaye terewul nit ñi continuer fi tughyanihim yonent di indi ay barahin waadiha mais mastadallu bi waadihil barahin seen yoon nekkul ci burhaan yi Quraysh mujj di lottal ñi topp Seydina Muhammad ci muhaajiriin yi ba fitnaal leen ci seen diine dàq leen ñu génn seenum réew ñenn ñi dem Habasha ñenn ñi dem Madina ñenn ñi toog amuñu fu ñu dem ndax mënuñu fi bàyyi li ñu am njaboot geeg tool yeeg kër yi ñu toog ñu di leen lor ba ñu demee ba ñu bew ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam delloo li ko yàlla jox bañ koo gëm weddi ko ku ko gëm ñu mbugal la ku wéetal yàlla topp yonent bi ngoy ci diineem ji ñu mbugal la yàlla jox ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ci xeex ngir défendre boppam ak jox doole diineem ji mu indi ca la ko waxe uzina lillazina yuqaataluuna bi annahum zulimu la béyka ah waaw ci usine je ibaaxa la fii waaw ndax ibaaxa la
mook ñi ci des ñëpp ci usine ji mooy bu jëkk bi waaw ah waaw kay beneen la amru bi jëkk laa la ni du amru jaahidil kufaara mooy amru fii voilà fii lañ ko tijjee feu vert bi ni ko yéen ñi doon ñaan ndigal ngir xeex bii waxul ak yonent bi lillazina yuqaatiloona la wax yéen ñi doon ñaan ndigal ni da ngeen a bëgg ñu jox leen ndigal ngeen xeex ak yéefar yi léegi may nañ leen ci droit jaahidil kuffaara wal munafiqina nag yaa ayyuha nabiyu lañ ko wax wala maana alquran arabi maani yi noonu la ñu wutee dafa ami maani de laha maanin ka mawjil bahri fi mu ni wa anna allaha ala nasrihim la qadir te yàlla kat ko am kàttanu jox leen victoire la alladina uxriju mooy ña nga xam ne dañ leen a génne woon min diyaarihim alladina yuqaataloona ñi ñu joxoon izn mooy ñii alladina uxriju min diyaarihim mooy ña ñu génne woon ca seen kër ya bi xayri xaqin illa an qaalu rabbuna allah ci lu dul benn dëgg lu dul ñu ni yàllaay sunu borom te ci xeex la milal yi sa shahid bi nga waxoon sànq ci la yaslimu sharafu rafiu min al aza mu ngoog boobu laa la wax aaya bi walaw laa dafu llahi nnaasa baadahum bi baadin lahudimat sawaamiu wa biyaun wa salawatun wa masajidu yuzkaru fiha smullahi kasiran mook mooma bokk maana yii bu dul woon dafu llahi nnaasa baadahum bi baadin bi amrihimul jihaada wa nasrihim fiihi ba ñu xeex tuur deret ñu yëg ni diine yi seeni borom pare nañu pour défendre ko donte dañuy dee bu dul woon loolu lahudimat sawaami'u lawla alqitaalu wal jihaad li tuux laba li yagliba alxaqu fi kulli ummatin bu lu woon ak loolu kon sawaami du am gis nga nasaraan bu ñaaw lu jihaad na ko wóor ni li fi téye église am mooy jihaad biyaun synagogue bu fi nekk yahut ni du jihad na ko wóor ni li fi téye synagogue yi mooy jihad salawaatun église monastère boo fi gis ndax salawaatun boobu ñu ngi ci jublu béréb bu jullikaayu chrétien kon église ak monastère ak synagogue diine yooyu nga xam ne léegi dañu ni ñoom ñooy diine jàmm yi ñun ñooy jéemay xeex bu ci nekk bu jihad amul woon ci sa charia bu jëkk doo fi toog ba léegi ndax kon ña la contre ñëw toj tabax ba wa masajidu moo tax sunu jàkka yi it li bu du woon ak jihad bu jëkk ba li tax ñu mujje ko tudd mooy ngir mu dend ak yuzkaru fi hasmullahi kasiran bi
yàlla dafa xaw ma ni muy waxee moom dog nga ko xam. déedéet seetaan ñu gisoo ni mu ñu farale fii bi mu bëggee wax zikru ismullahi yeneen yëpp la tudd ba indi sunu bos daal di yuskaru fi hasmullahi kasiran sunu bos. loolu la ñëpp la ñuy toj al mu'minina xoolal iman al imaanu ci boppam xalifa al imaanu lu ci diine la diine ji ñett a ko composé iman ci yi ko composé la dafa jeex amatul islam rek a fi des ci awdu diini ilal xurbati ci la ñàkk ihsaan amatul iman amatul laa wax islam rek ko fi des yàlla ni raditu lakumul islaama diinan moo tax mag ñi ni ñu nañ ci góorgóorlu bopp xamoon ne raditu lakumul islaama diinan gàcce la yow ñu laajoon la ak diinu muy ñett islam ak iman ak ihsan mënatuloo am ihsan mënatuloo am iman kii baax ba ne la waaw raditu lakal islaama diinan boo matalee islam ma jàppale comme ku am ñett yi loolu lay firi sonnal ci islam bi foofu la ñu toll laa wax ci awdu diini ilal xurbati xisba ñett la woon amru bil ma'ruf da'wa ilal xayr amru bil ma'ruf nahyi anil munkari ñaar yu mujj yi amatul da'wa ilal xayr rek a ci des ba ko xamewul noonu doo jaamu yàlla de waa la ko wax de da'wa ilal xayr rek amru kan ngay amru yaqtadi al istila léegi kan moo nekk mustaalin ala kan sa doom sax lasta mustaalin alayhi ba koy jox amru daawa rek nga ko mën a def laa la wax gëmuloo loolu daawa rek neexal ko ngir mbaax gi mu ñëw ci mais amru amatul looloo tax jihaad bu gàddu jaasi amatul gis nga l'islam lu ñu ko def mu mitti ko ci da'wa ilal xayr rek la fi dese ngir man koo dindi ndax bu yàlla bëggoon mu am mu xeexe ko bil quwwati da koy jox xuwa ndax xam nga ni lu ko neex mooy nekk li tax xuwa joxu leen ko muy dafa yëg leen ni jihaad booba jeex na jihaadu nafse fi des doole fajatul dara doole fajatul min quwwatin loola stratégie ñu jëkk ña la l'islam alquran dafa ñëw lil awwalina wal axirin mais ku ci nekk ak sa wàll moo tax yàlla sédd ñu muqarrabina min al awwalina ñooñal nañu doon li ñu moomoon ci alquran ji bokkul ak li ashaabul yamin min al awwalina moomoon bokkul ak li muqarrabina min al axirina moom bokkul ak li ashaabil yamini min al axirina moom yàlla ñu séddalee noonu wala déet noonu ñu tegaloo noonu la mbir yi dikkee ku nekk ak li la ci li nga ci mooma ñoo bokk lépp nag umma bi la yàlla ko séddalee noonu wala du moo ko séddalee noonu ni mu ko séddalee noonu la def quartier bu ci nekk am lu koy gérer lu gérer wul ñi topp ci ginnaaw ba sédduñ ci wa masaajidu zikrillah xarañ nun wa masaajidu nag mu faral ñu nag bi muy lim ñun la mujj li yuzkaru fi hasmullahi kasiran ndax loolu dong la masaajid yi di mujje te loolu ñun ñu ngi ci yoo nekk di wasifa suba ak ngoon rek loolu la yàlla tuddoon ñooy mujj xamoon na ko bu boobaa masaajid yi yuzkaru fi hasmullahi kasiran la wax
alquran moo bari sens nga naan aaya bi dafa bari sens. ka mawjul bahr. ah yow yaa neex noonu la demee. wala yansuranna allahu man yansuruhu nag wax jaa ngi foofu. am na message bi ñun ñu ngi koy jëlee ñu ngi koy moomale suñu bopp mais da koy giiroo ñun jullit ñi. mais boo ko tey ci christianisme ñoom mën nañu ko waaj mën nañu ko delluwaat. non non c'est-à-dire ñoom seen bos dañ ko fi tudd. xoolal seeni bos dañ ko fi tudd dañoo tudd sawaami sawmaa synagogue moom yahuda ko moom biya muy monastère moine yi ñoo ko moom te moine chrétien lay doon salawaat ji firi place jullikaay boobu kañ lañ mënoon wax ni ñun ñu am salaatu xanaa mën nañ koo xëccoo mais booba lañu ni mooy église ndax béréb bi jullikaay yi chrétien la. xam nga oustaz muskaru fii ismullahi kasiran diine yi ngay wax yëpp ku ci nekk fa formé bi nga koy tuddee bi nga tuddee yàlla. xam naa ko yàlla li tax mu tudd leen fii mooy da leen reconnaître yii nga xam ne dañoo ñëw ngir diine yi mu indi woon la fi tudd mais dama leen ni bi mu leen di cité dafa faral jullit yi moo tax mu mujje leen wax yuzkaru fii hasmullahi kasiran ma wax la beneen aaya suma awrasna alkitaba allazina stafayna min ibadina kan la jëkk a tudd zalimun li nafsihi la jëkk a tudd pourtant mooy mujj fop jazakallah xayrakallah zalimun li nafsihi bi mu tudd pourtant ci ni muy ñëwee mooy mujj xool ko muxtasidun jógal xool ko muxtasidun mooy ñi nga xam ni amoon nañu islam ak iman ak ihsan seeni aimma moo doon muxtasid moo doon saabiq bil xayraat afwan saabiq bil xayraat mooy wa saabiquuna saabiquuna assaabiquuna al awwaluuna min al muhajirina wal ansar mooy al muqarrabina min al awwalin muxtasid mooy ki nga xam ni li mu am mooy islam ak iman fekk na ihsaan jeex zalimun li nafsihi mooy ñun summa awrasna alkitaba allazina stafayna min ibadina ja fa minhum zalimun li nafsihi mooy mujj fa xalafa min ba'dihim xalfun warisul kitaba yaxuzuuna looloy zulmu bi kaay ma wax la lan mooy zulmu bi fa xalafa min baadihim xalfun warisul kitaaba waaye yaxuzuuna arada hada al adna wa yaquluuna sa yugfaru lana wa in yaatihim aradun misluhu yaxuzuuhu ñooña mooy zalim li nafsihi moo mujj pourtant moom la yàlla jëkk tudd ba muy wax fële li tax mu jëkk ko tudd mooy saabiq bi iznillahi jim ci bëgg a wax gis nga zalim li nafsihi bi iznillahi la ko defee xamuloo waaye daa bëgg bi iznillahi ji dend ak saabiq bil xayraati moo tax mu mujj tudd saabiq bil xayraati bi nga xam ni ci constitution moo jiitu ngir jagleel ko turu bi iznillahi jë loolu naa la ne noonu la teglee fii indi sawma ayeeg biya yi dore indi masajid ngir mu dend ak yuzkaru smullahi fiha kasira yuzkaru fiha smullahi kasiran wala nekkul ne ñoom yooyu yëpp ñu ngi ci léegi ci sunu jàpp yi la mujjee ndax bu njëkk buñ ci doon jàmm buñ kollegul seen kër ñoom ba léegi seen jàkka yooyu yàlla reconnaître na ko comme jàkka guñ koy jaamu de jaamu googa moom mooy seet nan la def ak ñoom la nufarriqu bayna ahadin min ar-rusuli tax sami'na wa ata'na sunu yoon nekku ci wala yansuranna Allah
wala yansuranna allahu yàlla dina dimbali man yansuruhu ku ko fas yéenee dimbali. nee na ku def effort ngir dimbali yàlla rek yàlla dina la dimbali. gis nga sa bopp ngay dimbali ci topp ko rek. dafa am loo xam ni musaakale la tudd. arab mooy waxe noonu. li ñuy wax musaakala mooy zikruka li shay'i bi lafzi ghayrihi li ajli ma yaqa'u fi suhbatihi. nasr yow yaa ko am waaye liy jóge ci nga bëgg mu jóge ci yàlla la ngay defal yàlla ba am ko nga tudde ko nasru rek ndax nasru ba ngay wut. waaye yow mënoo dimbali yàlla ba naan man yansuruhu ku ko dimbali. mooy musaakala. gis nga église ahlu zimma dañuy tere nga màbb ko. gis nga ahlu niiraan sax seen biix yi dañuy tere nga màbb ko. dañoo bëgg nag buñ leen notee duñ leen bàyyi ñu sos ci bu bees bi fi nekkoon nit duñu ci def entretien yokk ko wala améliorer ko xanaa maintenir ko rek lañ leen ciy bàyyee waaye duñu am droit sos ci beneen ci yii ñu tudd ni jaamukaay lañu buñ leen notee. yàlla daa bëgg a yëg leen i béréb yi ñu koy jaamoo mooy yii. sawaami ruhban biya nasara salawat yahud masajid muslimin. donte tashtarikul fi tasmiyati hadihi sax man nga bu ci nekk nga tudde ko beneen comme tu disais ishtiraku tasmiyat yi mën na nekk. bay a rek lañu ni nasaraana ko moom ci luga arab. tudduñu ci majuus tudduñu ci ahlu shirk ndax ñoom amuñu luy waral seen ximaaya ci risaala bu jóge woon ci asamaan te zikrullahi amul lu dul inda shara'i samawiya moo tax yuskaru fiha day dellu ci yëpp ci yooyu yëpp a ko bokk waaye xusuusan ci jàkka ja moo tax ñu jegeleel ko jàkka ndax ñoom ñëpp yuskaru fiha smullahi moo ko ci ëpp la it wala yansuranna allahu man yansuruhu. yàlla moo garantir jox victoire man yansuru diinahu wala yansuranna allahu yàlla dina jox victoire man yansuruhu ku dimbali diineem jéeg yonentam bi. inna allaha ndax yàlla la qawiyun ku am kattan la dara tëwu ko. azizun ku tedd la ba kenn mënu koo jot ba koy lor. alladina mooy gaañ nga xam ni in makkannahum fil ardi bu ñu leen falee jox leen stabilité ci suuf mooy ñii dimbali yàlla lay wax man yansuruhu yi nga ma doon laaj kuy dimbali yàlla mooy kan man la mooy kuy dimbali diine ji moom la yàlla melal ni mooy alladina ñi nga xam ni in makkannahum fil ardi bu ñu leen joxee stabilité ci suuf si jox leen nguur fal leen aqaamu salaata dinañu fexe ba julli gi taxaw sax diine ji sax wa atu zakata ñu fexe ba liggéeyloo nit ñi ba nit ñi am alal ñu séddale alal yi ba fuqaraa yi jot ci seen wàll wa amaru bil maarufi di digal nit ñi yiw wa nahaw anil munkari di tere nit ñi lépp loo xam ne lii ñaaw na ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñu ngi dimbali yàlla
walillahi te yàlla moom aqibatul umuri mujjug mbir yépp ca yàlla lay dellu. yàlla def ni dañu ni ibnu najih def ni wulaat yi la ci jublu lii moom autorité yi la ci jublu ñi laaj nit ñi ngir jiite leen gérer leen seen àddina la ci tagg ñi ci mel nii ñi nga xam ni bu leen joxee pal dinañu fexe ba diine ji ñu jox ko wàllam aqaamu salaat wa atu zakata dinañu fexe ba nit ñi liggéey. gis nga ita u zakati bu yàlla wax ci alquran jox jubluwu ca joxe ga bala nga koo joxe da ngay liggéey ba am azaka moom ki liggéey ba am lañu ni na ko joxe kon buñ la ne joxeel azaka dañ la ni demal liggéeyi ba am lu mat nisaab ba génne ci azaka bopp wa atu zakata wa amaru ñuy digle bil ma'rufi li yiw bu ñu amee ndax ci autorité la amru di amee mooy talabul aliyi ala lazi duunahu bi fi'li amrin loolu mooy amru day am autorité bu fekkee da nga ko joxe te amul autorité du'a la ñaan la te fii ya'muruuna la wax wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkari boo leen naree yëgle ni am nga doole ba da nga koy def ñu won la doole ba tere la ko oppression mooy annahyu anil munkar walillahi te ñu xam ni yàlla moom aqibatul umur al amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar wajibun ala sultan autorité bi moo ko war a def wa ala al ulama'i alladina yatuunahu ak ulama yi borom xam-xam yi waaye nag wa laysa ala nnaasi an ya'muru sultaana de man la nekk bu sultaan bi jenge yow kenn neewu la demal nga def ko amru bil ma'ruf loolu lazim la ci moom waajib alayhi yàllaa koy walillahi aqibatul umur foofu la yàlla ñëwee boo ci man lee dara moom mu jël al ulama it doo leen ko digal ndax al xujjatu wajabat alayhim wa in yukazibuka bu fekkee dañ laa weddi nag taasi yaa ngi ci yonent bi de di ko yëgal ni ko yaa ngi dem nag maa la yónni gis nga ni may toll ak li may ngand man yàlla yónni la ak ni nga toll boo demee gaa yi dinañ la weddi nit rek lañ lay jàppe waaye bu boobaa na nga muñe lii faqad kazzabat qablahum weddi woon na seeni yonent jëkk ñii la nar a weddi xawma nooxin waa kër noox dañ koo weddi woon waa aat dañoo weddi woon seen yonent samuuda dañoo weddi woon seen yonent wa qawmu ibrahima waa ibrahima dañoo weddi woon wa qawmu luutin dañoo weddi woon wa ashaabu madyana dañoo weddi woon wa Muusa mi nga xam ni banu Israël gëmoon na ko sax kuziba Muusa Firawna da ko weddi woon moom sax weddi woon nañ ko am na ñu ko weddi woon donte waa banu Israël gëmoon nañ ko am na ko weddi woon Firawna da ko weddi woon fa waaye saa bu ñu masee weddi sama yonent am laytu mandanku lil kéefiriina masula tax weddi ga rek ma mbugal leen bu ñu masee weddi it dama leen di jox dele ndànku leen suma bu ma xaaree xaar gëmuñu axastuhum ma song leen fa xoolal kayfa kaana naka la nekk nakiir yi na may weddee ñaawteef ya ca ñoom ultimatum ku mu ci doon dalay bàyyee ba nga yàgg rek mu door a wax
jeexital ci kilifa yi jikko kilifa yi. mooy sunu jikko yi léegi mag sunu kilifa yi nii la ñuy dunde la yonent bi daan wax sunu la ko yàlla doon wax yépp ñoom xam nañ ni ñoom la ko yàlla wax say ñu indi loo xam ne dañuy bëgg nit ñi jublu ci nit ñi bañ ñu dellu si ci aaya bi xam ni mbir mi dina mujj walillahi aqibatul umur rek ginnaaw lillahi aqibatul umur moo koy mujje mu ngay mujje ci suma axaltuhum fa kayfa kaana nakir ala kulli xaal. ayca ah ay waxal yi day ci daara ji la moom waaw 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 nisaab bu dee bu xar bëy nag gëléem bu ci nekk moom bir na du changé xar ak bëy 40 la nag 30 ngay commencé gëléem juróom ngay commencé bu dee ci mbay xamsatu aw suxin mooy juróom benn bërigo ngay récolté azaka door la war ndax wusqu bu nekk 120 kilos la juróom yi kon mooy 600 kilos bu dee xaalis bi argent pur wala or aussi amul lu ci lënt ndax bu dee xaalis pur la dirham poids la dërëm poids la en argent buy tolloog 72 graines de blé dur moyenne mooy benn dinar benn dirham afwan ci argent pur boo ci amee 200 en argent pur ci ngay war a génne azaka bu dee or 50 plus 2/5 de blé dur moyenne poids mooy benn dinar boo ci amee 20 c'est de l'or ci ngay war a génne azaka yooyu yëpp si bu doon ba léegi or ak argent mooy li ñuy wéyal jaaxle du ci am gis nga alfalsu mooy yeneen monnaie yi nga xam ni du pièce lañu mais du or du argent përëm lay doon wala fer wala yooyu à l'origine kenn daaw ko génneel azaka à l'origine ginnaaw gi nag bi ñu demee ba léegi këyit moo nekk place xaalis booba léegi dañuy war seet këyit gi ñaata la représenté en or maanaam le franc am na valeur en or le franc CFA chaque franc CFA représente quelque chose en or réellement léegi dañuy seet lu ciy tolloog 20 dinar boo ko amee donc léegi da ngay war déglu marché de Londres mu wax la l'or ban valeur la am tey boo ko dégloo boo fa demee di nga xam tey jii
ban valeur la am la l'once di jar. once ñaari nisaab la mooy 40 dinaaran mooy uuxiya te 20 dinaaran mooy nisaab kon njëgu once bi da nga koy séddale ci diggante bi genn wàll gi boo ko amee ci CFA mooy nisaab. T'as compris? L'once, la moitié de l'once, sa valeur en CFA mooy nisaab. du durée ci moom. kooku mu am ci moom at. moom laa ko wax. léegi téléphone am moom loolu laa la wax dina dalay dal di wax l'once ñaata lay jar. once du arab du français uqiya bi firi ñeen fukki dinaar. uqiya mooy ñeen fukki dinaar mooy once poids la moitié bi mooy ñaar fukki dinaar valeur am en CFA mooy nisaab. waaw mbay xamsatu awsuq mooy juróomi wusq bu nekk 120 kilos la kon mooy juróom benni bërigo mooy nisaab. waaw ci sabar xam nga li ko waral mag ñi bu ñu bayee dinañu xam ni benn mag daawul bay lu yées si xamsatu awsuqin bu ñuy bay rek xam nañ ni lii bu ñu ko boojee dina ëpp xamsatu awsuqin ginnaaw ëpp na ko nag yow ma xusaadi yi nga génne ko ca mooy dañ koy tàllal benn ñu takk ko ay sabar wàññi ko wala ñu ngar ko meetre ko noonu dinañ ko génnee azaka maanaam booy ngar da ngay tàllal ngar li def ko fukki mètre bu mujj ba da ngay samp ay bant yoo xam ni moo koy teqaleeg moom léegi da ngay ngar boo ngaree ba pare li fay teg benn mètre ba mooy azakay li ci des nga génne ko booba bojjaguñu ko ñooña mooy ñi koy génne yow ma xasaadi yi jëkk ñu koy bojj waaw ay takk lañ koy génne ak ay takk dañuy wàcc kañ ba bu ñu paree dellu si waat insha allah fan la woon bu subaa usine la ñuy commencé waat xeex bi la ñuy commencé waat walaw laa daf'ullaahi naasa ba'dahum li ba'din ñu ngi ci fekk ay min qaryat ahlaknaahaa wa min zulumaatin qaryatun alaa 43e aaya faka ayin waa min qaryatina insha allah allamana allah wa iyyakum ilma taqwa la baykat waaw man dama gis màgg bi ma demee mun a gëlëm yi ñu def xëddi ñu koy rendi fi demuñ ci condition bi léegi ñu ne dañuy rendi moom laa wax lu tax gouvernement yi wala assemblée ay mail bu ñuy uute ñi uute ci furoon mais lii aslu la ci alquran lu tax ñoom ma gis ma son ñoo xam ne duñu lem ñuy ren xam nga lii as sultan bi nekk foofa bari na li mu changé léegi yow da ngay am xet yi doo ko sax gis te dañoo bëggoon ku nekk mooy rendil xet yi loxo boppam mais yow da ngay war a def xet yi doo ko sax gis te it ñi ëpp ci ñi ñëw foofa ñi indaale xet yi ñi ci ëpp xanafiyu lañu te abu Hanbali te Ahmad ibnu Hanbal moom daganal na rendi waaw c'est-à-dire moom daf ni sawaafa saaf fii na mu ngi ko jëlee ci as-safu ñu rangé leen loo ci man gis am na nga fa ah jàkk yi waaw